Bonjour patriotes du Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi jël na yoon bi pour ñib si fi nga xam ne moo di réewu Sénégal d'habitude nag bu demee lu guddi Sénégal lay fanaan c'est la première fois mu fanaan feneen fu dul Sénégal depuis bu ñu ko falee président de la République ak léegi nii président bu mu demee nag 15e sommet wu OCI la demoon pour participer le 4 et le 5 mai bii ñu nekk nii léegi nag ci vidéo bi dama leen di wax lan mooy OCI la mooy mission moom ak surtout rôle Sénégal ci biir li nga xam ne moo di OCI dina am beneen vidéo bu ma leen di defal boo xam ne dinaa leen si wax ndax président bu mu demee lan la fa wax déjà pour OCI ñu ngi ko créé le 25 septembre 1969 li ko andi mooy un mois avant dafa am benn australien chrétien bu taaloon li nga xam te moo di mosquée Al Aqsa bi nekk Jérusalem bu mu ko taalee ndax ñoom ci la ñu ne ñun jullit yi il faut que ñu daje pour xool nan la ñuy def léegi ci la ñu daje fi nga xam ne moo di Rabat ci réewu Maroc après nag ñu créé li nga xam ne moo di OCI Sénégal nag ci pays membre yi la bokk maanaam ñi créé OCI Sénégal daf cee bokk loolu nag temps jamonoy Senghor la woon léegi nag bi ñu ko créé ba pare ci 1970 donc un an après même pas 6 mois après ñu retrouvé wu si seen biir pour fal ki nga xam ne moo naroon nekk secrétaire général bi mais jamono boobu ministre des affaires étrangères yi ñoo doon dem di fa teewal li nga xam ne moo di seeni réew léegi dama leen di wax lan mooy ay mission wu OCI déjà li gën a tax ñu teg ko mooy pour mu gën a dëgëral solidarité bi am entre réewu yi nga xam ne réewu islam la deuxième bi mooy gën a defar coopération bi mu bañ a nekk rek loo xamante ne pour diine la mais aussi mbirum politique mbirum koom-koom mbirum social mbirum aada ak cosaan mbirum science yooyu noonu yëpp dañu koy bokk ci seen i biir def ba dindi li nga xam ne moo di discrimination maanaam gënalante bi ci diggante ay xeet wala néewal doole ay nit ak yooyu noonu loolu dañ koy xeex fexe tamit li nga xamante ne jàmm dafay am ak sécurité ci réew yi nekk ci àdduna bi yëpp fexe ba lieu saint yi maanaam ay juma ak fépp foo xamante ne bërëb la boo xam ne dañu fay màggal diine islam ñu mun ko protéger jàppale peuple palestinien bi ci xeex bi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy xeex pour jëlaat seen ay droits mais surtout jëlaat seen suuf bi nga xam ne dañ koo nangu ci ñoom defar ba nga xamante ne bépp musulman foo mënti nekk ci àdduna nga nekk fa majoritaire wala minoritaire nga mën a am li nga xamante ne mooy say droit ak sa dignité bu mu mat sëkk donc ñoom loolu mooy seen mission ma préciser tamit ne organisation bi amul rek ay réew yoo xamante ne réewu islam la ñoo ci bokk am na ay réew yoo xam ne du ay réew islamique lu ci mel ni Sénégal pays laïque la maanaam am na yeneen i diine lu nekkul rek diine islam lu mel ni Turquie aussi ak Liban ak yeneen réew am na tamit ay réew yoo xamante ne diine islam ñoom musulmans yi bëri nañu foofu noonu mais forcément duñu majoritaire mais ñooñu ay état observateur lañu ci mel ni Russie par exemple daf ciy bokk am na tamit yeneen réew Inde tamit bokk na ci mais comme Inde ak Pakistan jubóowuñ donc Pakistan dafa fexe ba Inde du état membre mais état observateur la donc am na ay réew tamit yoo xam ne membre lañ mais du ne forcément musulmans yi ñoo fa ëpp lu ci mel ni Ouganda par exemple donc membre yi fi may waxee ak yéen mot nañu 57 mais am na ay état observateur wax naa leen ko sànq lu mel ni Russie Thaïlande République centrafricaine Bosnie-Herzégovine Chypre du Nord am na aussi ay organisation internationale yoo xam ne dañuy ñëw saay su daji amee pour fekkee mais aussi ñoom bu ñu amee ay événement aussi yi dafay yónni seen secrétaire général pour mu fekkee ji lu ci mel ni Ligue arabe Nations unies mouvement des non alignés Union africaine ak organisation de coopération économique yooyu noonu yëpp daal yu bokk la démb sax teewoon nañu ci li nga xam ne moo di ci sommet bi léegi bu ma bëggee ñëw ci rôle Sénégal ci biir li nga xam ne moo di OCI wax naa leen ko sànq Sénégal bokk na ci état membre état fondateur yi nga xamante ne ñoom ñoo créé li nga xam ne moo di OCI ndax jamono bi ñu koy créé wax naa leen ne ay ministre des affaires étrangères ñoo fa doon teewal seeni réew ñun ki nga xam ne moo di ministre bi di Amadou Karim Gueye moom moo doon teewal Sénégal foofu noonu parce que jamono jooju moom ministre des affaires étrangères la woon jamonoy Senghor de 1968 ba 1972 moom moo nekkoon suñu ministre des affaires étrangères d'ailleurs bu mu wàccee sax en 1975 moom moo mujjee nekk secrétaire généralu li nga xam ne moo di organisation bi donc moom la ñu faloon ci bopp bi de 75 à 79 moom ndax Amadou Karim Gueye Saint-Louisien bi mu ngi gaañu le 2 octobre l'an 2000 voilà
Sénégal nag organisé na ñaari yoon sommet OCI ci fi nga xam ne moo di Sénégal benn bi su ki nga xam ne moo di Abdou Diouf loolu c'était en décembre 1991 organisé nañ ko tamit une deuxième fois ci nguuru Abdoulaye Wade au mois de mars 2008 voilà donc dama leen di defal beneen vidéo pour wax leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu jëlee kàddu foofu noonu nga xam ne moo di ci sommet OCI bi lan la fa wax. mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi te bu leen fàtte bés ko la si notification bi ndax mooy tax vidéo ba ñëw ngeen bokk ci ñu koy njëkk a am. mbokk yi président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence demoon na fële ca Banjul sommet aussi bi nga xam ne dañ ci moo lañ am le 4 ak le 5 mai atum 2024 Banjul nag ñoo ko organisé woon. mu nekk nag ndaje mu am solo moo xamante ni si nii membre yi nga xamee ne ñoom ñoo ko seq mën na 57 pays Sénégal nag bokk ci sax pays fondateurs yi. président de la république nag monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jógee na fii ci samedi gi daat fay àgg waaye nag ñëpp gis nañ ko wàññeeku wan na moom nag fu mu dem du fa yàgg première fois mi ngi doog a fanaan bitim réew muy fanaan ci réewum Gambie bu ñu fàtte Sénégal ak Gambie wax dëgg yàlla daanaka benn lañ bi mu déparé Banjul ak bi mu accès Sénégal benn la. président de la république nag daal di rafetlu lool teewaayam foofu nga xam ne président borom moo ko invité mu nekk teewaay bu am solo mu daal di yëkkati ay kaddu nag kaddu yu am solo lool xam naa dinañ ci ñëw ci kanam waaye bu leen fàtte ne lii di sommet aussi Sénégal organisé na ko ñaari yoon kii Abdou Diouf organisé woon na ko waaye nag Abdoulaye Wade organisé na ko ci lu yàggul dara muy 2008 rek mu nekkoon ndaje mu am solo fii réewum Sénégal waaye président bu Sénégal nag da ci daan am ay taxawaay yu am solo moo tax bu leen fàtte ne nag ne ndaje mi bu njëkk ñi nga xamante ne ci nii ñooy ay ministres affaires étrangères rek ñoom seen jëmm ñoo naan teewal ñi nga xam mooy ñoo seen réew am demee ba ci yàgg le président yi commencé di teew mu nekk lu am solo moom nag sommet aussi nag li ci ëpp solo mooy am ci ëpp ci doole lool mooy pays arabe yi ñoom ñoo ci ëpp doole parce que daanaka financement yi ci yëpp ñoom ñoo koy def dëkk bu ko organisé danañ la yónnee xaalis bu bari pour nga mën koo waajal xew yi man cee defar sa yoon bu fekkee amoon ay yoon yu baax nga mën cee defar ay hôtel foo xam ne dañ ci ne gan ji buñu accès danañ mën a def seeni conférence seeni waxtaan mu daal di nekk waxtaan wu mucc ayib loolu macha allah bu lañ fàtte ne Sénégal bi ñu ko organisé Sénégal Abdoulaye Wade profité na ci defal ci ay autoroute yu bëri foofu ci Sénégal ci Dakar ak ay pont ak yeneen infrastructure yu am solo lool sax macha allah ñi di Banjul tamit ñoom bi ñu ko organisé profité nañ ci defal ci ay autoroute yu am solo macha allah waaye tamit mel na ne am na ci ay hôtel yoo xam commencé nañ ko xañ na àggagut waaye loolu lépp rek ñu ngi ko amee ci sommet aussi bi mbokk yi ñu leen jox dig daja beneen yoon ci beneen jàngat di leen ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yu baax di ko partage ak ñeneen ndax njëriñ li gën a mën a yaatu ñu ngi leen di digtal léegi kàddu du président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye kàddu yom yëkkati fële ci sommet aussi ba ci kanam tuuti